Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñu ngi siy docteur Abdoulaye ñu ngi lay nuyu bu baax na. ñoo ngi lay fay bu baax di nuyu itam ñi seetaan seen chaîne bi. oui tey jii nga commencé sa campagne nan nga ko dooree tey jii. waaw tey day moom caravane lañ commencé balaa ñuy def caravane ba itam dañoo dem ci suñu kilifa sàkku ci ñoom ñaan ñu ñaanal ñu ànd ak nag ñi nga xamante ni ñoo bokk combat bi ndax lii combat la ndax dëkk bi élection bu jotee Ndakaaru la benn groupe di toog rek daal di joxañ ne kii lañ bëgg ngeen topp ci ginnaawam ñun nag bi yoon ñu tëju fii ci dëkk bi toog fi waxtaan xalaat ànd ceeg waa dëkk bi ngir présenter candidat yàlla def man may candidat bi mais ñeneen ñi nekk ci biir itam di ñoo xamante ne nii waa dëkk bi leen tànn ñu am programme itam bu am solo boo xam ne dañ ko biral waa dëkk bi bañ dégg ko muy loo xamante ne nii wax dëgg yàlla fierté la ci ñun ñu ñaan yàlla nag ak yonent bi ak Serigne Touba ak sëñ Mountakha mi nga xamante ne nii moo fi nekkal Serigne Touba tey ñu ñaan leen ñoom ñëpp lii nga xamante ni moom lañ yëkkati egg ci jàmm ak salaam am nañ ci njort lu rafet nag ndax tey ku gis caravane bi xam ne wax dëgg yàlla mën nañoo am yaakaar ci ne waa Touba léegi am na fu ñu joxañ ndax dañ daan voté contre nit wala ñu jekki-jekki ànd ak kenn te loolu yëpp dañoo gis ne fa mu mujj baaxul donc tey dañoo jël xalaat ànd def loo xamante ne nii dañoo bëgg mu jur changement ci dëkk bi. ñu gis ne tey caravane bi am na doole trop tey nga doon dëmb dëkk bi lan ngay lancé waa dëkk bi ak itam ci. waaw xanaa ñu xam ne lii du hasard rek lu ñu xalaat la lu doomi dëkk bi ànd la te dañu jàpp ne population bi voté ku nekk na jéem a xelu xool programme yi jéem a xool ban programme moo ci jël xool candidat yi aussi xool candidat yi ku nekk ñu xool lan la mën ak lan la def xool candidat yi nekk ci biir liste yi itam ñan ñoo nekk ci biir nga xam ne doon élection yoo xam ne rek da ngay dégg ñu lay wax wala ay tàccu wala ay xumbel mais dafa nekk loo xamante ne ni juróomi at yii di ñëw dafa am solo ci askan wi kon nañ xool bu baax balaa ñuy voté te ñun jàpp nañ ne suñu programme buñ ko seetloo rek buñ ko xoolee rek dinañ ci bàyyi xel. tey jii lan ngay woote ci élection yi nga xam ne moom lañ jëm élection locale. waaw xanaa mu nekk élection yu leer yoo xam ne kenn du jéem dara lu dul démocratie dox mu nekk élection yoo xamante ne itam jàmm lañ ciy woote ak yiw ndax dëkk bi yiw rek moo fi xaj Sénégal yëpp sax yiw moo fi xaj ñu fexe nag ba bañ a tànn ay nit yoo xamante ne nii jànguñu wala nit ñoo xamante ni amuñu benn Pastef wala nit ñoo xamante ne nii dañuy nekk di nëxal boppu askan wi. parce que dégg naa benn waaye tey boo xamante ni ci listu Benno Bokk Yaakaar kilifa la fa mu naan ay sëñ bi nee na ñu voteel diw wala voteel diw sëriñ bi la muy def na ko kañu tànn mu jiite mairie Touba Abdou Lahad Ka la tudd tànn nañ ko loolu ñun ñëpp dañ ciy ànd jàpp ci wante département bi ñëpp ko war a voté département bi liste la boo xam ne boo voté mairie bi ba pare da ngay tourné nga voté département bi boobee démocratie moo fay dox sëriñ bi dafa ubbi ay buntam ñëpp ànd ko département bépp ko ànd 16 communes yi ku nekk day voté juróomi candidat la ku nekk am nga droit voté kala neex kuy dëkkale nag sëriñ bi wala nga koy jox loo ndigal loo xam ne joxu ko yow moomu yaa tebbi ndigal kon nañ bàyyi xel nit ñi ñuy jéem a foyee te nekk ay nit yi dëgg te bàyyi li ñuy jéem a nax nit ñi. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi